maanaam tey li mu bëggoon nag mooy nit ñi dëkk ci jàmm. daal un modérateur. un modérateur boo xam ne nii bu gars yi amee jafe-jafe. buñ jaaxlee dëgg-dëgg di daw ñëw ci moom. mu xeetali leen génne leen ci. jàpp nañ ne yilif na Jolof ñeent fukki at ak ñeent 44 ans. 44 ans la régné. waaw la régné. fàttali mu ko fu ñu cité ci documents yi fu ñu wax ne fii mooy bàmmeelam. mais man jàpp naa ne. comme dañ ne 25 premiers Bourba Jolof yi 25 yëpp ñu ngi leen denc Njaayeen Saabuur. 25 sur les 42 Bourba Jolof. 25 yëpp ñu ngi leen denc Njaayeen Saabuur 25 premiers yi. kon man jàpp naa ne Njaayeen Saabuur. buur yëpp fa lañ leen denc. léegi 25 yooyu yëpp. dama xamul nag Njaajaan ma nga fa wala déet. léegi 25 yooyu yëpp nga wax. wala 40 quelques pour yi nga wax. 42 mooy au total. c'est-à-dire 42 yooyu. est-ce que 25 premiers yi. mën nañu jàpp ne kon 42 yooyu. ñëpp peut-être boog si ligne am lañ bokk quoi c'est-à-dire ay Njaayeen lañ. waaw am na exception nag si géñoom lañ. wala boog moom si biir reñ bi. doon na subir par exemple ay lu demee ni ay coup d'état comme ni ñu ko mën a waxee. wala boog ñoo xam ne boog bëggoon nañu foqati nguur gi. pour diriger est-ce que moom doon na dund loolu. non je ne pense pas parce que Njaajaan. comme moom lañ jàpp ne mooy premier Bourba Jolof. ñi nga xam ne ñoom lañ lim ne ñoo topp ci moom. premier ba 6 yëpp de père en fils la maanaam baay. mooy dem bay jeexal. wala mu dem ba faatu doom taawam jël. parce que Njaajaan. bi mu faatoo nee nañ Saare Njaajaan doomam. du taawam nag. mais Saare Njaajaan. moo ko wuutu. Saare Njaajaan am na ñaar ñu ko jiitu ñu ko mag. ñoom xam ne ñoom jotu ñoo falu. kenn ki dafa faatu muy Geet Njaajaan. am na ñeneen ñi sant Jóob ci moom lañ cosaanoo. keneen ki mooy Góor Njaajaan. pël yi ñuy xam pël yi jéngel bi. ñoom ci moom lañ sosoo. Góor Njaajaan. Saare Njaajaan comme moom moo desoon ak baayam. bi baayam faatoo moom moo ko wuutu. moo tax nga dégg ñu naan Saare Njaajaan Njaay. Saare Njaajaan Njaay mën naa jàpp ne mooy deuxième Bourba Jolof. te comme Njaajaan mooy baayam donc de père en fils la. Saare Njaajaan avant muy génn àdduna. nommé na Bumi mooy ki topp ci buur bi. Njiglaan Sare. Njiglaan Sare kon moom it c'est le fils de Saare Njaajaan. kon de père en fils la. après ku ci topp Cukkuli Njiglaan. après Laytu Cukkuli. après Laytu Cukkuli Jëleen Mbay Layti. donc 6 yooyu yëpp. jàpp naa ne de père en fils te nguur bu fekkee day topp de père en fils ça veut dire jàmm am na. jàmm am na oui. comprendre nga su demee nag ba grand frère petit frère wala petit frère njëkk a falu grand frère rek déjà conflit am na. parce que boo xoolee lecture boobu nga ci am. kon Njaajaan Njaay. Sare Njaajaan Njaay. Njiglaan Sare. Cukkuli Njiglaan. Layti Cukkuli. Jëleen Mbay Layti 6 yi. amul benn. mais jigéen mosu ko amul jiite conflit déedéet. góor rek. Jolof moom xanaa waalo mais Jolof moom jigéen mosu ko. jigéen rek góor rek moo fa doon jiite. léegi si ma lay expliqué nii. ñoom de père en fils la sa man jàpp naa ne foofu coup d'état amu fa. conflit bu anormal kii succession bu anormal amu fa. mais seetlu naa ne. à partir de Jëleen Mbay Layti. gis naa am keneen ku dugg. koo xam ne Jëleen Mbay Layti jur ko. c'est son petit frère. kon foofu jàpp naa ne coup d'état am na fa. parce que Jëleen Mbay Layti duré wul ci pouvoir bi 3 ans la def. ku ñuy wax Biram Njéeme Yeleer ñëw wutu ko. man bi ma defee samay recherche gis naa ne Biram Njéeme Yeleer daf ko coup d'état. kon coup d'état mos na fi coup d'état am na ci. yàgg na fi. Biram Njéeme Yeleer bi mu ko coup d'état ba pare. moom aussi duré wul. ku ñu wax Tase Daagu leen moo ñëw déposé ko. parce que ñooñu ay succession yi dafa gàtt. moo la wane ne donc bu ci yàggul rek ça veut dire que coup d'état am na ci. këccoo am na. ku ëpp doole jël. Tase Daagu leen pardon. bi mu paree. ku ñu wax Biram Kura jël na ko. te Biram Kura ak Tase Daagu leen bokkuñu maanaam du doomam. du rakam. maanaam rakkam la sax mais ay cousins la ñu doon quoi. bon ça veut dire que ci biir néegu ndey yi am nay xëccoo. xam nga famille bu demee ba yaatu rek. souvent néegi ñoo leen di séparé. ñoo leen di séparé vraiment. waaw sama doom faw mu falu. sama doom faw mu jot ci nguur gi loolu jigéen ñi ñoo koy def. léegi nag loolu tax boo xoolee diggante Jëleen Mbay Layti Biram Njéeme Yeleer Tase Daagu leen Biram Kura. kan yaay mu tudd Kura kan. mais moom santul kan. Njaay la après moom it ku ñuy wax Bukaari bii gi sàngule moo ko déposé. kon ça veut diggante boobu am nay conflit. conflit de succession la. wala guerre fratricide. de toute façon en tout cas am nay coup d'état. soit ki la wuutu da nga ko dàq. wala da nga ko rey. en tout cas nekkatul buur ba def na 2 ans 3 ans koo xam ne waroon def au moins 15 ans wala 20 ans bu defee 3 ans rek am lu xew. ba ci Bukaari bii gi sàngule moom nag mu bàyyeel doomam. Biram Njéeme Kumba. kon foofu léegi maanaam dellu si waat nañ ci de père en fils. Biram Njéeme Kumba moom bi mu bàyyee. dafa bàyyee rakkam. parce que moom yàgg na ci nguur gi. mu bàyyee rakkam. parce que boobu ay doomam matuguñu.
Birame Ndiémé Koum bi muy faatu ay doomam mataguñu mu jël jox rakkam bu ñu wax Jëleen Samba ok Jëleen Samba boobu nag ñu ko gën a xamee ci Leela Fuli Fat léeg-léeg fuli fa bi yaa ngi fàttaliku voilà si sa biir wax dégg naa foo waxee nga tudd benn kii par exemple benn roi par exemple nga ne terminé bu reñam c'est-à-dire foofu li ma fi bëgg a wax rek mooy que ni ñoom dafa amoon comme tey niñ ko xamee nga ne kat damay jiite 5 ans damay jiite 7 ans wala genre wala boog da ngay dem rek amutoon mandat ba dee voilà amutoon mandat foofu laa amutoon mandat c'était héréditaire maanaam da ngay toog ba tële bëtale wala ba nga ba faatu ok wala ñu ne kii àndatul ak xelam parce que aussi amoon na ay règles booy falu buur am na conditions yooyu remplir boo ko remplir doo falu pour vous dire que c'était pas que maa ëpp doole rek maay falu dañ doon tànn y avait une élection si naka lañ doon tànn xam nga sànq bi ci biir